أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا وحبيبنا محمد. sëñ bi maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar mel na ni nag suma la nuyoo ziar la nuyoo naa bépp kilifa diine ak bépp kilifa aada ci biir réew mi waaye rawatina xalif généraux yépp ci biir Sénégal. di doore kaddu gi cant sant yàlla bu baax a baax gannaaw bi mu ñu mayaatee bés bii nga xamante ne bésub mbégte lay doon tout le temps ak ñun ñu ñëw jàkkaarloog yow rawatina nag ci bés bii ñu dégmal di ci sant yàlla bu baax ci bi mu ñu mayaatee ñu fekk ko tal ko waaye tamit ci niñ ko yéene woon yàlla may ñu ko ñu defee ko noonu. fan yi weesu ci conseil des ministres ni ko ñu koy defee at gu nekk fàttali na joxewaat ndigal bépp ministre ak bépp directeur général ci ku ne ci li la war ci bés bu mag bii ñu dëgmal ñu am ci taxawaay gu gën waaye doon tamit taxawaay gu mat sëkk ci liy dolli ci liy taaral bés bi ak ci lépp loo xamante ne ñi fay ñëw fekkee ji bés bu mag bi seen coono luñ ci mën a wàññi ñu wàññi ko ci loolu nuñ ko defee woon daaw dañ ci responsabiliser woon premier ministre mu feggoog yeneen ministre yépp ku ci nekk ci pàcc bi nga nekk pour dara ban ci manqué li waral loolu mooy ci suñu programme ci niñ ko tëggee te yàgg ko waxtaan ak sénégalais yi ba yàlla def ñu déggal ñu te nangul ñu wóolu ñu dénkuñu mooy place sug doomu aadama ci biir réew mi ci fonk ko ci wormaal waaye tamit ci taxaw ci lépp luy jafe-jafe sénégalais yi xool guddeeg bëccëg suba ngoon naka lañ koy saafara. programme boobu nag ku ko wax tamit xam place gu ci diine gu am solo am ci ñun ni ma la ko doon waxee daaw defoon nañu fi délégation générale aux affaires religieuses mu ngi wéyal liggéeyam fu ne ñu ngi ko fay yëbal ci lu ñu bare yëgul muy dem di waxtaan ak kilifa diine yi waaye waxtaan ak ñeneen ñi nga xamante ne bu kilifa diine yi digalee ñooy jëfe pour ñu mën a jëmal ndigal googu waaye di wéyal tamit ci lépp loo xamante ne këru diine yi nit ñuy saafoonteeg ñoom di leen déglu muy diggante téléphone wala ay ndaw yu ñu yónnante pour lépp loo xamante ne mébét la waaye tamit lépp loo xamante ne ci xelal ñu te teete ñu ci diggal ñu ci lu baax ci ni réew mi doxee yéen ngi ci guddeeg bëccëg nit ñi nag duñ ko yëg yenn saa yi duñ ko xam waaye ñun ñi nga koy defal ba tax ngeen di ñu gindi di ñu moytu ci lu ñuy juumloo ci lu bëree bëri maa ngi la ciy sant bu baax a baax maa ngi la ciy sant bu baax ndax loolu bokk na ci liy teg suñu tànk boo xamante ne sénégalais ñu ngi ciy gën a nawee te kenn xeebuñu tamit ci njuumte goo xamante ne xëy na bu ñu amul woon gindi googu ci yéen ak ci yeneen kilifa diine yi mën na am mu gën a metti kon alhamdulilahi rabil alamin gannaaw bu ñu yàlla may ay kilifa yu mel ni yéen ñu am taxawaay gu ñu am ci réew mi te am baax ak baaxantal gu tax ñuy wax ak ñun ci sutura ci dal ak ci ñu tamit ñu déggal leen te ji topp ñu di leen ñaanal rek yàlla may la gudd fan bu baax Mbàkke may la wér gu yaram ba liggéeyu sëñ Tuuba bii nga xamante ne sa njàmbaarte Sénégal ak àdduna yépp ak ci seede nga wéyal ba mu sori li ci gouvernement bi mën nag incha allah rabbi ak lu mu ci mënul dina ko ci jéem lu mu ci mën dina ko def ndax këru diine yépp lañu fonk waaye Tuuba da di place boo xamante ne dañ koy xool di ko saytu ci nu mu gën a jege moo tax bi magal gi di waaj a jot kii di ministre de l'hydraulique et de l'assainissement ñu joxoon ko ay ndigal yu wér
ne ko magal gi ci nawet gi ak mbooloo mu fay daje boo xamante ne du daje fenn dafa am lu mu laaj te lépp loo xamante ne mën ngeen ko ci taxawaay na mat te loolu am nañu yaakaar ne ci liggéey gu ñu tàmbalee am na lu ci commencé feeñ donte nag lépp du matandoo waaye buñ ci doxalee gi at jàppee ko ci même rythme bi te incha allah dinañ di gën a yokk loxo gi at gu ne am nañ njort gu rafet na ay problème yu bari yi fi nekkoon dina jeex incha allahu rabbi ñu ngi leen di sàkku seen ñaan ngir mébét yooyu ak yéene yooyu yàlla barkeel lépp ba ñu mën a matale gis nañu tamit niñ ko waxtaanee woon ci université bi ak fi nga ko teg ci jàppandal gi nga xamante ne taxaw nañu ci ñi nga yónnee woon egsi nañu waxtaan nañu ak ñoom gën nañoo comprendre liñ soxla boo taxoon bi premier ministre ñëw keroog ma ne ko na nga fexe ba dox ba dem ba gisal sa bopp boo ñëwee ñu waxtaanal ci xool gunge gi gën naka lañ koy defee ba gën koo ñongal gën koo matali kon loolu incha allah rabbi état bi dina ci taxaw gën gi taxawaay comme niñ ci taxawee ak li ko rew sax bu soobee yàlla jumaa ji tamit dégg nañu ko xam nañu ne ni nga ko diggalee murit yi mën nañ ko def sax defar seen bopp waaye nag ak nu mu mënti demee nuñ dañ jàpp ne que ni Sénégalais yi soxlaa xëy lekk dox seen soxla noonu la ñuy soxlaa tamit jaamu yàlla moo tax diine dafa am solo ci suñu programme ba fépp foo xamante ne ay nit a nga fa di ay sénégalais di ci taxaw bu ñu gisoon nañu gis seen wet rawatina fii ci Touba. xam naa tamit population Touba fiñ ma teg te xam naa tamit seen cofeel ci man te man tamit lu cofeel gu toll noonu wala ni ko raw laa am ci dëkk bi ak ci waa dëkk bi te loolu yi danga cee jiitu ci fësal ko ñëpp dégg ko mu gën a doon sas ci man nag ci ni nga ko waxee ñëpp dégg ko mu gën a doon sas ci man ci lépp loo xamante ne ndigal la ci yéen ci liy jàmmal réew mi ndigal la ci leen ci liy andi dal ci réew mi ndigal la ci yéen ci liy fexe ñu gën a góorgóorlu taxaw Sénégal yi fu ñu mënti nekk ngir seen jafe-jafe wàññeeku ñu gën cee taxaw kon kàddu gi kàddu sant la kàddu gërëm la ak kàddu wax la ne fu ñu mënti toll li ñu war ci fësal ko ci biral ko ba ñëpp xam ne taxawaay gi mat na ci la ñuy dox ci la ñuy dox ci biir réew mi ci la ñuy dox ci kër diine yëpp ci la ñuy dox ci fii ci Touba bi nga xamante ne fii lay ñëw tey lii moo nekkoon kàddu yi nga xamante ne bëggoon naa ko yëkkati di la sant bu baax Mbàkke salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah wa barakaatu. xanaa di wax sëriñ bi rek ni ko kilifa gi bi muy ñëw ànd na ak soxnaam soxna ab Safay madame la première dame waaye dàkk bëggu kilifaam xam yéene ju mu am ci Touba tax na màggal gi lépp lu jëm ci